Abou Diallo mën nay wax suba ba ngoon te ay vidéo am du am vue kii soxor na kii sadig na kii seytaane na ku bañ réew mee ngi nii kii maanaam ci aigri ak bañ Sonko ak Diomaye Faye ak projet bi ci lay deewee. ziar gars yi gis nga Ahmed Aïdara vraiment yow da nga tooñ quoi mais Ahmed Aïdara waroo wax ci Abou Diallo parce que Abou Diallo maanaam da nga ko may crédibilité maanaam da nga ko may loo xam ni da ko yàgg wër maanaam mu wax ñi tontu ko muy def vidéo kee di tontu fee di répondre loolu da ko yàgg bëgg te musu ko am Abou Diallo yàgg na nekk ci réew mi wax di xotteeku mais kenn musu ko faale xam nga lu ko waral parce que nit ñi dañoo xam jikkoom maanaam Abou Diallo ci réew mi bokk na ci ñi gën a bon ñi gën a soxor ñi gën a aigri maanaam jikkoom yooyu sax na ma yàlla baal dafa feeñ sax ci physiquement ci moom xam nga ci yaramam feeñ ci kanamam gis nga il se autoproclame waaw xam nga nitu daara xam nga daayira fii religieux gis nga yëre yooyu muy sol sagar yooyu muy ràngoo diamétralement opposé ak jikkoom non Abou Diallo ñi mu bokkal camp sax xam na ni du nit ku baax da ngay dem ci internet bi nga tàppe maanaam nga def compilation Abou Diallo ñépp wax na leen lu bon ñépp xas na leen bàyyiwul kenn ci réew mi kii nit ñi dañ ko teg fële maanaam nit ñi dañ ko jàppee dof te soxor boobu ci lay dee jaral na ko mu bañ a lekk jaral na ko mu bañ a naan jaral na ko mu wow kong jaral na ko muy wax ba gémmiñ ju fuur mais soxor googu nekk ci moom du mës a dañ te li ci doy waar mooy dañ ko seexal nii non maanaam Abou Diallo man billaay pour ma doon religieux comme moom nii lu muy autoproclamé wu nii billaay ma doon benn ivrogne wala koo xam ne day taxawaalu ci mbedd mi sax di def lu bon sax moo ma ko gënal ndax xol bii mu yor Abou Diallo bu desoon ci kàddoom rek pour ma dugg àjjana moi je préfère aller en enfer kii maanaam dafa soxor dafa bon benn jour dafa dem jàkkaarloo TFM dafa jekk ba si yàgg xool Fou Malade xool bee bon rek mu ne ko yow da ngay saaga kilifa diine yi Fou Malade dafa tiit ba ne ko mais yow lan ngay wax nii xam nga affaire bi da ko bett Bouba Ndour moo këf wax ji dal ci kaw Abou Diallo yàq ko lu mel ni xamee nekk nag gis naa nag ngay dem fu ne di yàq sama der ak yooyu dàq ka TFM dañ ko interdit woon TFM balaa maa dee man je suis un républicain ci lan yow républicain boo xam ne yow di nga gis réew mi ni mu meloon ci ñaawteef litige foncier yi ay salaire fictif gis nga rapport Cour des comptes yi ni mu génnee gis nga audit yi ni nu saax-saaxee woon dëkk bi yow nga ne yow da ngeen di cautionné loolu yow nga ne yow républicain nga leer na rek ngir bañ Ousmane Sonko bu gisee ku bañ Ousmane Sonko sax da lay jàppale problème mu Imam Ndaw ki doon wax ci affaire Bah Diakhaté boobu jëloon les propos de Bah Diakhaté dafa génn di ko soutenir naan waaw Imam Ndaw li ñu ko jàpp moo xam nga li ko waral mooy Oustaz Omar Sall bi ko Macky Sall jàppee ci nguuram ak yooyu loolu la ñoom Sonko ak Diomaye di venger wu ñu xoolal wax yu ñaaw yooyu di indi conflit maanaam ci affaire yu ibaadu ak tarixa maanaam kii day diviser à chaque fois ci lu ñaaw la Abou Diallo nekk. gis nga man c'est rare sax may wax nit ci ton bi mais gis nga Abou Diallo kii non dafa sadik ci problème mu Iran Ndaw bi kii bu ñu ko toppoon sax mën nañu rey Iran Ndaw maanaam kii xol bi moo bon yow lan ngay bañ ci Sonko ak Diomaye ah guddeeg bëccëg yaa ngi yàq seen der yaa ngi wax ci ñoom lu ñaaw yaa ngi gis koo xam ni sax dafa bañ Sonko nga dem lëkkaloo moom bañ Sonko ak Diomaye sax tax na yow Bougane mi nga xam ni guddeeg bëccëg da nga ko daan yàq lu ne da nga dem def ak moom coalition yow Abou Diallo yaa bon lépp Ahmed Aïdara mi lay may opportunité sax nga naan da ngay opposé moom naan waaw duma yi muy wax sax mooy maire bi ma war a jël ci moom yow yaa gën a xam ni waxula duma yooyu physiquement la wax bul jàkkaarloo yow da lay duma te da ngay daw te comme fa fekk dina ànd ci duma yooyu dumewaale la bëggu leen réew mi waaye yow Abou Diallo yow Badara Gadiaga Bougane ak consort yooyu lu mu gàtt di ngeen souffrir 20 ans ndax ñi ci pouvoir bi la ñuy ne waa après partagé leen nii yow bon nga te sadik joxe hélas ndax bu ñu taxawee di wax ci Ahmed Aïdara man Ahmed Aïdara défendre ma ko mais nit ki nangul ko li ko yàlla may loolu mooy dëgg doomu aadama nangul ko li ko yàlla may Sénégal nag li fi nekk dafa am ay tappalekat yu fi nekk du ñu nangul jaam bi li ko yàlla may Ahmed tey jii li ko yàlla may ci tur li ko yàlla may ci
xolu sénégalais yi ñu ci bëri dañ ko añaane, ñu ci bëri ku ci mel ni Abou Diallo ak ñuy toog parce que ci Sen TV maa ngi dégg Abou Diallo ne Ahmed Aïdara Bougane Gueye da ko doon fay xaalis bu weex tal mu ne 8 millions. nee na Bougane Gueye Dany Ahmed Aïdara moom soforoon la waroon a doon ci lan ngir xaalis bu mu ko doon jox. est-ce que Bougane da doon may Ahmed xaalis déedéet mayu ko xaalis. lan la Bougane doon def ba jox xaalis Ahmed boobu xaalis boobu Ahmed dafa dem jàng bi jàng jotee dem defi concours bi concours jotee réussir concours nekk journaliste di def revue de presse di def journal di def chronique mu wàcc ci revue de presse yàlla may ko ci tur yàlla may ko ci ndam fii ci Sénégal képp kuy revue de presse Ahmed mooy sa papa lii mooy dëgg. mu ñëw TFM def fa lu na ŋàññi ñëpp di gis mu ñëw Sen TV tey jii yóbbu Sen TV fu ko kenn mësul yóbbu ci wàllu revue de presse ndax 8h bu jotaan ñëpp Sénégal yëpp Ahmed Aïdara la ñuy dem déglu ji ba ci seen matinal bu ñu doon def 7h du matin balaa journal bi di daw revue des titres boobu ñëpp man dama daan xëy 6h du matin ngir Ahmed dem seetaani ko parce que macha allah. mais mu jógee Sen TV rek wala Ahmed nekk ci langue politique gi dijjati fi rakki Macky Sall mi bëri woon doole lool bokk ak le président sortant bi fi nekkoon tappalekat bi fi nekkoon bokk moom ndey ak bàyyi Macky Ahmed Aïdara ñëw dijjati ko fi Géejawaay créer mouvement am ne dama fiy dijjati kii mais kuy woddoo làmmañ boo noppee def rek Ahmed làmmañam bi la am ci la nekk ci la politique ci la gagné kii comment dirais-je le frère du président sortant léegi ñenn ñi taxaw tappalekat yi taxaw naan Ahmed am na ñoo xam ne sax yéene wuñu ko naan Ahmed mënta gagné Géejawaay léegi comme gagné na Géejawaay ñooñu seen i wax toxalu na léegi ñu toxuwaat feneen dafa war waa Géejawaay liggéeyul Géejawaay mais tappalekat lañu. demal nga laaj waa Géejawaay ndax Ahmed liggéey na wala liggéeyul te ko xam Géejawaay ba woon ak Géejawaay bii bokkuñu te pourtant Aliou Sall ba fa nekkoon dafa amoon doole di rakk ci président de la République amoon tous les moyens Ahmed du rakk di président de la République te pourtant mu ngi def le maximum possible kenn gënu ko bëgg Géejawaay yéen ñu dëkk Géejawaay yépp ndaw Géejawaay la di doomu Géejawaay di namoo Géejawaay di tiitaroo Géejawaay yow nga nekk doomu Géejawaay di ko xeex est-ce que bëgg nga Géejawaay ñëw di ko jaxase waa Géejawaay dafa war Géejawaay ñu fal ko maire muy dem de defi revue de presse muy dem de defi journal muy def de dem nangam tappale la revue de presse bi ak li muy def journal bi métier la dégg nga maire bi dañ ko saa fal te la muy def ci maire bokkut ak la muy def ci li ban dossier moo mos a tardé biir Géejawaay ñu ne dossier bi Ahmed a ko tardé parce que signé wu ko. ban liggéey moo mos a tardé biir Géejawaay ñu ne liggéey bi Ahmed a ko liggéey parce que liggéeyu ko dafa nekk ci journal bi tappale baaxul. Abdou Diallo génnal ci yi nga nekk soxor baaxul yàlla bu mayee doomu aadama li mu ko may yéene leen ko sa xol day dagg chaque jour nga gis Ahmed di yokk ci sa kanam te mënoo ci dara yow lan nga jëriñ waa Géejawaay lan nga jëriñ waa Sénégal. wër di wax lu du dëgg wër di sosal doomu jaambur ji Ahmed la rek Ahmed mi nga xamante nii moom moo la tontu mais su ma doon Ahmed Aïdara dama lay multiplier par 0 parce que tekkiwoo dara jëriñoo dara lu tax ma lay tontu nekk ci li mu nekk Ahmed journaliste la bu ko neexee na dem defi revue de presse ba mu nekk ko jógee fa dem liggéey ji ci mairie ba tarelu ko dara yàqulu ko dara. dina nekk maire ak dina am ñaari mandat du am ñaari mandat l'histoire politique Géejawaay maire yi fa mos a jaar bu ñuy bind danañ ci bind Ahmed Aïdara kooku mu neex mu naqari moo am ñaari mandat la def ñetti mandat la def kooku on s'en fout mais en tout cas moom ci langue politique gu Sénégal ba bufti bi di fal bu ñuy laaj ñan ñoo jiite woon Géejawaay ëllëg ay doomi Ahmed Aïdara dinañ taxaw na sama papa jiite woon nañ yow say doom la ñuy wax. bu ëllëgee ay doomi Ahmed Aïdara dinañ taxaw ne sama papa jiite woon na Géejawaay nekkoon na député assemblée nationale nekk journaliste yow lan la sa doom yi di wax
suñ papa de dafa doon topp télé di wax lu ko neex di sosal nit ñi yow lan nga jëriñ ma ne nit day gore Ahmed mosul wax yëkkati jëmale sa kaw fayul ma dara nag balaa nit ñi yaakaar ndax ma fay Ahmed xamuma ko xamuma amul sama numéro xamul fan laa dëkk fayuma ko mais dafa am yoo xam ne dafa ñaaw trop topp deru jàmbur gi di yàqu guddeeg bëccëg nan géejewaay nii géejewaay ne te Ahmed wax dëgg fa yàlla liggéey na géejewaay am na lu mu liggéey géejewaay ci benn mandat yéen ngeen taxaw ne di ngeen ko reconnaître fu ne ngeen taxaw di ko diaboliser ndax dafa génn TFM Sen TV lan moo ko génne Sen TV ay complot ay tappalekat ñu complot ko ba mu génne ko ñaata journaliste ñoo fi nekkoon député nekkoon ci élection locale yi kan moo leen génn maintenant Ahmed Aïdara moo fi génn parce que dafa sonaloon gouvernement bi fi nekkoon ñu sonal ko vite nekk nag dootoo exercer sa métier dañ lay génne ci wàllu métier si sa métier mi jaay ko doole génne ko Sen TV mu dem créer sitam 2A TV 2A TV ñëw gën a dox Sen TV Sénégal yëpp di leen seetaan te pourtant ña fa nekk sax kenn xamul leen woon lii mayu yàlla la du kenn du Ahmed yàlla la nangul leen ko ak ñaani way jur nee na papaam ci métier mi la ko ñaanal ñaani way jur du dellu ginnaaw dem leen sàkku ji ñaani way jur mooy gën ngeen topp doomu jàmbur ji di ko sosal nag di ko waxal lu du dëgg maandu leen